أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بجاه ياسين تقبل الله رب الناس دعوتنا مما نحب به بجاه ياسين ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur ñaanal leen gudd fan ak wér ak mbooleem waajur wi dund ñi génn àdduna itam ñu ngi leen di ñaanal yàlla yërëm leen jéggal leen teg loxo ci njaboot gi ñu fi bàyyi ñi nga xam ne ñoo feebar nekk ci hôpital yi wala ci biir kër yi wala sax ñi nga xam ne dañoo tawat tey dox yàlla fëgg bopp ñëpp ba ñu delluwaat ci seen sago ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw itam ñu ngi leen di nuyu bu baax fépp fu ñu mënti nekk ci réew mi di ñaan yàlla jëlee leen fa ñu nekk te ñu bañ a def lu ñu fay dellu seeti tax ak Cheikh Oumar Jamil dellu seeti tey ci beneen numéro fas yéene waxtaane weeru rajab fas yéene waxtaane itam yonent bi tukki ba mu defoon sa Isra wal Mi'raj fas yéene ci ànd ak oustaz Dame ginnaaw bu ma nuyoo xalifatul am li taifati Tijaan Serigne Babacar Mouhamadul Mansour ak ay rakam Serigne Maodo Alaaji Abdou Serigne Babacar Alaaji Abdou ak mboolem njabootu Seydi El Hadji Malick suñu reenu xol El Hadji Mansour ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Jamil ñu ngi koy nuyu di ko ziar moo ko ay rakkam Serigne Ahmada ak ña sa topp Serigne Mountakha Al Bachir moo nekk Touba Serigne Bassirou Abdoul Khadir moo yor kaddu kër ga Serigne Doudou Makhtar Laye moo nekk Yoff Serigne Abdou Rahim wala Serigne Mahi moo nekk Kaolack ñu ngi nuyu mboolem kilifa diina bu nekk ci réew mi di la jox sa wàccuwaay di leen ziare bu baax a baax mboolem ku ñuy seetaan ci Tako TV la lumière du cœur amaan mbégte dellu siwaat ak yéen ci jotaay bi nga xam ni jotaayu ndaanaan yi la jotaayu waa kër yonent bi la jotaayu taggkatu yonent bi la tey di ngeen dégg dëgg ci tukki ba waaye tey di ngeen dégg dëgg ci weer wi ñu nekk nga xam ne mooy weeru rajab ci la Serigne Fallou bàyyi Serigne Abdou Karim borom Maxaarimal Axlaax juddu woon di weer woo xam ni bëri na lool ay ngëneel bëri na lool itam ay mbóot yoo xam ni mu ngi ci biir weer wi ndax mboolem weer baax na waaye weer wi ñu toll ak weeru Ramadan dafa nekk weer yoo xam ni dañoo am solo lool ci diina l'islam Oustaz Dame maa ngi lay nuyu di am mbégte àndandoo ak yow ci jotaay bi Oustaz maa ngi lay ziar bu baax. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim hamdan liman kaana bila mukawinin fa kawanal kawna bil kalimati kun waxaala kun fa yakun li qawli taala innama amruhu ida arada shay'an an yaqulu lahu kun fa yakun wa radiyallahu taala an saahibil fuyudaati xaatimul xatmi sil xatmi wal katmi walimdaadi jumlatiha cheikhul mashaiqi badrul buduri samsul sumuusi ya tuba liman fahima i'lam anna lil insi mashaiqi walil jinni mashaiqi fa amma abul abbas fa wa cheikhu kulli fi may déparé dama ne nit ñi am nañ sëriñ cheikh mooy seen sëriñ Chérif jinne yi am nañ seen sëriñ cheikh mooy seen sëriñ Chérif ñiy sëriñ ci jinne yi cheikhee seen sëriñ ñiy sëriñ ci nit ñi cheikhee seen sëriñ Chérif fa amma abul abbas fa wa cheikhu kulli billahi bu loolu jàlle wa radiyallahu taala an sabail gaayati wa saahibil ayati wal karamati man laa yu jaara wala yu maara wala yu baara wala yu daxa wala yalxaqu mumarindahu bi xubaarin wala mumarindahu fi midimaarin abal xulafa i cheikh Seydi El Hadji Malick mi nga xamante ni kenn la nag ci gaay tabaarakallahu damay faral di wax ne Maodo lawal la xéem na ne ko tuur baraada bi ndeysaan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu maa ngi nuyu waa àdduna nuyu ñuy seetaan yëpp bégg leen ñaanal leen yàlla jàmm nuyu la xaaji Omar Jamil jërëjëf ñaanal la yàlla jàmm tabaarakallahu ñaan yàlla mu defal la jàmm nuyu la ak xaaji Magay mu ñu ànd ak xaaji Yoro tabaarakallahu nuyu leen bu baax di si nuyu waaye jox leen seen wàcc wàcc ñoom nag ñi ngi bëgg a miin bërëb bi tubaarkàlla xaaji Alfahima Yoro ak Magay Dieng maa ngi leen di ziar bu baax je vous rappelle que ni taaxaa ngeen di seetaan ak Cheikh Oumar Jamil ñu fas yéene waxtaane weeru rajab bi nga xam ni ci la ñu nekk ay ngëneelam ak li nga xam ni moom moo ci xew yépp waaye laataa loolu oustaz baatu rajab moom mooy lan waaw xam nga rajab bu ñu ko waxee mooy kaddu rajab xam nga weer wi da ngay dégg ñu naan kazu rajab boo ne kaddu rajab baax na boo ne zakku rajab baax na mais kashu rajab kenn du ko wax kenn du wax kasu rajab kenn du wax kasu rajab macha allah xam nga di nga dégg nit ne kashu rajab sin gu tooy la li muy compter parce que buñ ne kaddu rajab rajab weer la waaye nag racine 7 la keef 20 muy 27 boo ko jëlee 27 jours la jàpp ci rajab la yàlla la ñaan rek rasulullah sallallahu alayhi moo tax ñu naan kaddu rajab ne zakku rajab looloo war a ñu naan rajab nag moom tabaarakallahu baatu rajab bi weer la xam nga weer wu ne boo ko jëlee weer la mais dafa am ci lum jugee
am nag lu tax ñu naan Kazu Rajab nag lu tax ñu wax ko yuntu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la yàlla rañaane laytu isra wal mihraj gaa yépp ku ne dégg na ko wallaay ndeysaan ca rañaan ga nag la ca xew ak la mu doon ak weer waak la mu mën a doon la ca xew ca dem baak ba mu yeggee ñamu fa fekk ak lañ la leen wax lañ jiite yam leen jiite ak la ca xew la ko yàlla jox mu retour ñëwaat ci Moussa demaat ñëwaat ndeysaan ba mu wàññeeku ba muy 5 ca la ko ca yàlla jox muy julli ya ca xew yépp moo ëmb Rajab waaye balaa ñi ciy dugg su ma sañoon da ngay bàyyi gaa ñu tëgg yonent bi ayca alaaji Alfahima Yoro tubaarkalla dinañu sawar loolu soo yàlla insha allah ayca bàkk leen yonent bi salliyan ya ilahi wajziyan abadan anna muhammadan al-mukhtar fil qidam sidina wa salliyan ya ilahi wajziyan abadan anna muhammadan al-mukhtar fil qidam sidina wa kana idhaka ba'd ibn حارضة يقيه من نقصي أو سج من حظم سيدنا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا صفا عنا محمدا المختار في الخدم سيدنا حبيبا أتى كمستجير بعمر من عنادهم سيدنا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا المختار ذي الخدم سيدنا وصال الضم للقدم سيدنا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا صفا عنا محمدا المختار في الخدم سيدنا وابن ربيعة للعداز قد دافع عنابا يحدي عز الكرم سيدنا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في الخدم سيدنا وابن ربيعة للعداز قد دافع هدية عنبا يهدي للكرم سيدنا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم سيدنا عقب تقبيلا أطراف رسولي وهل بهيمة تستوي في العاقل الشهيم سيدنا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم سيدنا تفريج للحمام سيدنا وصليا يا إلهي
الإمام سيدنا وصلي يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم سيدنا لولا النبي رسول الله لاقترم والله الأقشبين ولكن من من كرم سيدنا وصلي يا إلهي وجزيا أبدا صباحا أن محمدنا المختار في جسب يندفل دي آفاق بالقرن أي قرن صعالي به أو قرن المنازل ميقات لدجد الحاج مالك وصلي يا إلهي وجزيا أبدا صباحا محمدنا المختار في سيد الحاج مالكنا والجن مروا به مستسلمين له في نخلة آئبا للحل الحاج والحال مالك وصلي يا إلهي وجزيا أمر المصطفى يا جروي بدي مصطفى مختار في سنقبت مدينة وكان لم يشعرا بالجن أو نبالا وإذ شرفنا فنال العلم الحاج كالآن مالنا وصلي يا إلهي وجزيا أبدا مصطفى عنا محمدنا المختار في سنقبت مدينة وإذ أتى ابن عدي كان جواره خير الجوار على إكرام منطقة الحاج مالنا وصلي يا إلهي وجزي محمد المصطفى يا جروي بدي مصطفى مختار وفي ذاك قد خالت من شهر مولدي من النبوة عام الجوج فما صلي يا إلهي وجزي أبا مصطفى أن محمدنا صبيا دفلني وفي ذاك قد خالت من شهر مولدي مولدي من النبوة يا رما سيد الحاج مالك وصلي يا إلهي يا مولدي أن محمدنا سيد الحاج مالك وقيل في رجب في ذلك الأمل الآن السلام على الجوج المختار فما وصلي يا إلهي أن محمدنا المختار أسرى به الله تسريفا لمكناد مولا حتى رأى ما رأى يا رمى مولانا أسرى به أسرى حتى رأى ما رأى صبيا نلتي بدفلني حتى رأى ما رأى يا رمى مولانا حتى رأى ما رأى صبيا نلتي بدفلني
حتى رأى ما من أيه الجسم maa raa min ay jusami. ndeysaan Maodo daa dégg. billaahi billaahi Alaaji Maalik daa dégg. Baye Babacar ak Mansour xam nga yëguloo ne yoro entraîneur bi nekkul ci terrain bi. entraîneur bi laa ne nekkul ci terrain bi. ndeysaan te moo tàggat joor yi. tabaarakallaahu Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu mi xam lépp njool màkk indi lépp njool màkk bàyyiwul dara ci njool màkk. cofu ko de coful yonent bi xam nga gars yi bu ñuy tagg njool màkk ñii dañuy jël jihaad ja bind ko ñii jël leer ga bind ko ñii jël soxna ya bind ca ñii jël doom ya bind ca ñii bind nam nekk ak soxna ya ñii jël ca saxaaba ya bind leen bind nam nekk ak saxaaba ya ndeysaan ñii jël jihaad yi bind ko ak ni rasul demee jihaad. Alaaji Malick Si moom daf ñoo toppal njool màkk jihaad yi ma wax sax bu ne mu jox la ñaata la bu ne mu wax la ba muy dem kan la rasulullah joxoon drapeau bi mu jiite ramane la Maodo kenn la ndeysaan kooku entraîneur bi laa ne nekkul ci terrain bi gis nga Maodo dafa toog ba mu yàgg mu ne ko ñi njëkk a ootee ci diine xam naa ko rasulullah sallallahu alayhi ba muy dugg Medina Alaaji Malick ne dafa ooteesu aha waaw oh Alaaji Malick kan moo leen jox otees yére ba ñu sol Alaaji Malick ne ki defal yére bi xam naa ko ki leen ko solal xam naa ko fa mu jugee dajeeg ñoom xam naa ko Alaaji Malick mu ne kaza woddu na ah Zubayru ah Zubayru rasulullah sallallahu alayhi wa sallam njol màkk saahibuhu mu nekk harfaat fun bila waawi oh saahibuhu mu nekk at fun bila waawi id lagayaahu bi rakbin aaba min shaibi ndeysaan ko koy Alaaji Malick Si ca tabaarakallaahu Aja. balaa may dugg ci waxtaan wi dama bëgg ñu sant yàlla alhamdulilah bëgguma ñëw rek tëb tëb dugg ci rajab dama bëgg ñu sant yàlla dañuy nuyoo rek waxtaanaguñ nag dama bëgg ñu sant yàlla alhamdulilah nañ wax alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilah waa Rési gis sant nga xaaji leen yoro yuntu yàlla Muusa alayhi salaam dafa ñëw ci yàlla yàlla di ko génnal dossier yi nga xam ne rasulullah yee ko moom ak xeetam muy génne naan ko waa yàlla ku moom lii mu naan ko Moustapha ko waa këram ndeysaan muy xool naan ko waa yàlla ku moom lii mu naan ko Moustapha ko waa këram muy xool naan ko waa yàlla ku moom lii mu naan ko Moustapha ko waa këram mu dellu o Nuux Ibrahima Isa o yonent yi ne nag li ma gis mu wax leen li mu gis gaa yi ànd def délégation dem ci yàlla ne ko waa yàlla martaba nubuwa bi ñu joxoon moom lañ la bëgg a delloo nga boole ñu ci njabootu yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga boole ñu ci njabootu yontu yàlla Muhammad njaboot martaba nubuwa bi so te nag ay anbiyaawu leen billahi ñu ngii ji woon am martaba bu Sayyiduna Muhammad am mënuñu koo am ñu ngii ji bokk ci xeetu Sayyiduna Muhammad moo tax ma ne ñu sant yàlla parce que am nañ lu Isa amul lu Muusa amul lu Ibrahima amul sa maam mi xam lépp njool Makka borom parasolu sunna bi ndeysaan borom photo bu leer bi Cheikh Alhaaji Malick radiyallahu borom kaala gu weex gi Alhaaji Malick Si ne badrun tammanal anbiyaawu maqaamuhu wa liqaauhu is faata is isfaat bokk naan wax naa leen ba tay na leen is sarfun lima ma daala dafa jàll waaw bokk teg ida sarfun lima yastaqbilu min azamani is jàll na jàll na bokk teg idan amil idan ida ataaka awla wa shuqtu fi'lan bëhda mustaqbila wa adri ida amaltaha an tafsila ila bi xilfin aw nidain aw bila wafsil bi sarfi aw bi majrudin ala rijim ni wusifin raisin nubala wa in tajid bi arfin awla fa asanal wajhi an la taamala mu ni is tabarakallahu Baye Babacar ak Mansour tubarkalla ñu ngi ziar bu baax taaliba seex yi nga xam ni dañuy bàyyi xel taaha di leen nuyu bu baax fu ngeen mënti ne macha allah gis nañu commentaire yeeg zem yi di leen gën a zem tey gën a partagé tubarkalla di leen fàttali ni mën ngeen am application bi ci Play Store bu ngeen fa demee di ngeen mën a télécharger Tacko TV bu ko defee ngeen mën ko am ci seen téléphone comme application nga xam ni saa yu leen neexee mën ngeen a dugg seetaan programme bi nga xam ni moom la ñu leen amal foofu ca Tacko TV la lumière du cœur leeru àdduna nag la ñuy waxtaanee muy njool màkka dinañu dugg léegi ci tukkeem ba ca Isra wal Mi'raj waaye laataa loolu damay dégg ci waykat yi ñu naan Umu Haani moo ko invité woon reer tubaarkaal waykat yi dañoo mën a way nañu koy wayee bàyyi may doon de Alaaji Mustafa ñu ngi lay nuyu bu baax tukki bi yonent ba ca Isra
nu mu demee. tabaarakallahu ummu amir xam nga yëguloo ne tuddul ummu amir. faaqidatu la tudd. laala nag mu am doom ju tudd amir waaye nag faaqidatu abu talib mooy baayam. alaaji malik mi xam lépp njool màkk toppal ñi lépp njool màkk ne rasulullah yi ba mu nekkee leer la ko yàlla ba yàlla bindee boppam ba yàlla nekkee li mu doon. la jël leer rasulullah yi bind ko jël leer rasulullah yi bind ci mbindee fi alaaji malik ne wa maa xalaqa rahmaanu shay'an li nafsihi siwa sidil mahmudi wa wal habibu waaye nag wa awjada baaqil xalqi taatimihi bi moo leen bindee fii yàlla daf leen bind terale leen njool màkk. ñu ne alaaji malik mu ne damaa topp njool màkk ba mu nekkee leer wa innahu is ara dallaa ko naf atana abana min nuurihi noorana bil alami ñu ne alaaji malik mu ne topp naa njool màkk muhammad ngay dem ba ko yàlla bindee ba pare leer gi dañ ko jàll ci ay kiiraay fukk la ak ñaar ñu ne ko bindal alaaji malik ci mu ne dafa jaar ci qudratun minnatun adamun rahmatun saadatun karamatun manzilatun hidayatun nubuwatun rifatun taatun mawla shafaatun kiiraay yi jeex ñu ne alaaji malik rasulillah ba mu génn ci kiiraay ya alaaji malik kiiraay ya loolu kese si xew da ngay dem wala da ngay taxaw alaaji malik ne déedéet bul cuune déglu ma wax la xew ci biir kiiraay ya wax la kiiraay gu ne ñaata at la fa am ñu ne ko alaaji malik mu ne kiiraay gu jiitu am na fa fukki junniy at ak ñaar ba sa topp fukki junniy at ak benn ba sa topp fukki junniy at juróom-ñeenti junniy at juróom-ñetti junniy at juróom-ñaari junniy at juróom-benn junniy at juróom-ñeent ñett ñaar benn kiraay yi jeex ñu ne alaaji malik mun rasulullahi ba mu génne ci kiraay yi topp naa ko dañ ko jàll ci géej fukk la waqaatul aburin yaa abiha sabaqal jamaa jaar nañ ko ci bahrul mahabba jaar nañ ko ci bahrul nazara jaar nañ ko ci bahrul hidaya alaaji malik si nee na jaar nañ ko ci bahrul rahma alaaji malik nee na jaar nañ ko ci bahrul qudra alaaji malik nee na jaar nañ ko ci bahrul hidaya jaar nañ ko ci bahrul juut jaar nañ ko ci bahrul hikam ñu ne alaaji malik si mun a topp naa njool màkk Muhammad ngay dem Abdalay ko jur Cheybatan jur ko Hasim jur ko Abdul Manaf jur ko Xusay jur ko Kilab jur ko Murata jur ko Kaab jur ko Luway jur ko Ghalib jur ko Feer Malik Nadar Kinaanati Xusaymati Mudrikati Ilyas di fukkeeli maam Rasulullah juróom-ñaar Ilyas di wër Kaaba ga naan labbayka allahumma labbayka labbayka laa sharika laka labbayka leer Rasulullah yi nekk ci ndigam maam Ilyas naan labbayka allahumma labbayka labbayka laa sharika laka labbayka ñu ne Alaaji Malik ci bàyyi Sëriñ Babacar Cheikh Mouhamadul Mansour maam Abdou Aziz Dabakh mu ne maa ngi diggante Tiwaawan nag jag dinaa ko bind ñu ne ko bindal mu ne wa fii sulbin li Ilyas yu labbi wa yasmahul mawasima bil athini nga ne Ilyas modernisat maada add naan Alaaji Malik ñëw ba sax naan taxaw ñu ne ko yaa ne woon yaa qaysal bahri ku bëgg a xam njool màkk ku bëgg a xam ay maamam ci yow lay jaar nga ñëw ba ci Adnaan taxaw te ku ne xam ne ne Aadama moo ko jiitu ci kaw suuf man rasulullah mu ne kuy lim sama maam te mandu tax laa jóg yebal ci Adnaan këdëbta man yu jaay bi sur Adnaan waaye ku bëgg ma limal ne maam yu jigéen ñi fa woon na Fatimatun Salma wa Atikatun xubbee wa Fatimatun hindalaw na chimmi waxshatun bint saybanin wa maawiyatun bil waawi Salma wa Layla abdulam talumi mais ñu na jandratun la tanta Atikatun wa baratun sama bintu daadi dil karam ñu ne Alaaji Malik mu ne topp naa njool màkk xam naa kañ la juddu xam naa nan la raamee xam naa nu mu màggee ñu ne Alaaji Malik mu ne topp naa njool màkkam xam naa ba mu amee 7 ans la ca xaw xam naa ko lanaka ca dal xam naa ko ba mu fajook ni ñu ko fajak fa mu demoon la ñu ko wax bay Sëñ Babacar ne xam naa ko ba mu amee 12 ans di tukkeem ba man xam naa ko fi bi amu xadrabaaw ila sali li an balaqa bushra so ñu ne Alaaji Malik mu ne topp naa njool màkk ba ko yàlla di yónni ak ba mu commencé tëdd di gént lu mu gént gis ko mu leer nañ min ba di taa in wala min suma sétati atfudin raa kan fi laa qisri yaymi wallahu arsalahu lil alamin hudan wa rahmatan id ma daa jahlu bila wahimi ñu ne Alaaji Malik mu ne topp naa njool màkk nag ba nga xamante ni yàlla yebal ni Jibril mu fekk nekk Ummu Amir nga wax muy faaqidatu rañaa nag moom mu jëm ca borom ba Alaaji maa ngi wa fii sakin boobu tukki xadd xalat min shari mawlidi yoro بذاك الخال خالت من شر موئده من النبوة عام الحب للحزام مولانا نوامي ثم أدوان الكذا
المختار ذي الخدم صابر ثم ألوان الكذا وأسن رسال دودان تمام أبير سمان بلا سمي سبو جل ما كيالن جن Alaaji Malick ne topp naa njol Màkka ba nga xamante ne jógee na nekku ma mi dem di wuy ji yàlla. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كيالن waa Màkka dañoo toog def coalition ba njol Màkka. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كيالن waa Màkka yëpp def coalition ba njol Màkka. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كيالن njol Màkka Màkka la juddoo gaa yëpp dal ci kawam ngir bañ ko. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كيالن Alaaji Malick njol Màkka toog ba mu yàgg ne xaaral ma dem Taïf seeti sama kër nijaay. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كيالن mu dem gaa yi dàq ko bañ ko sànni ko ay xeer. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كيالن Alaaji Malick ne ñu boole ko ay dof moom Rasulullah. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كيالن Alaaji Malick nee na bu mu jugee Taïf dañ ko booleeg ay xaj ay dof ñu koy sànni xeer. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كيالن yàlla xool ko ne ko waa Màkka bañ na la waa Taïf bañ na la waaye. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كيالن waaye boo ñëwee asamaan am nañu la fi bëgg laa teral bëgg laa gis. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كيالن yàlla yónni Jibril ne ko demal ne ko ma amir woon ma Rasulullah. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كيالن Jibril ñëw fekk Rasulullah julli na gëye ba naafile ba pare tëdd. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كيالن njol Màkk borom tëddaay bu jekk ba mu tëdd ca Màkk. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كيالن yàlla yónni Jibril ne ko duggal ci biir aljana. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كيالن mu dugg jàkkaarloog buraax war a fekk ji njol أفير Màkk. سمان بالحاسمي صبو جل ما كيالن Alaaji Malick ne kam tudd la mu war xam naa lu mu tudd. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كيالن fa mu fekk buraax Alaaji Malick ne xam naa ko. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كيالن Alaaji Malick ne raqa fawqa al-buraaq ila as-samaa'i. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كيالن ودانا له الملائكة أي ديني. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كيالن Alaaji Malick nee na buraax la war jëm asamaan. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كيالن waaye ba muy dem malaaka yi liggéeyal nañ ko ci yoon wi. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كيالن Alaaji Malick ban bis la ban at la Alaaji Malick ne xam naa أفير ko. سمان بالحاسمي صبو جل ما كيالن ñu ne Alaaji Malick mu ne topp naa njol Màkka xam naa ban at la. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كيالن Alaaji Malick ne at boobu Rasulullah yi amee 12 ans ca nubuwa gi. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كيالن ñu ne Alaaji Malick mu ne ba mu amee 12 ans ca nubuwa ci min shahri mawlid. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كيالن ci weeru gàmm la Alaaji Malick si wax. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كيالن Alaaji Malick ne weeru gàmm ba mu tegee 20 août la yàlla yónni Jibril. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كيالن Alaaji Malick nee na Ibnu Shahab lii la wax Imaamu Nawawi lii la wax. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كيالن ñu ne Alaaji Malick ban wax moo gën a wér mu ne rajab ba gën a wér. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كيالن Alaaji Malick ne weeru rajab la yàlla digal Jibril mu ñëw ci yonent yàlla. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كيالن Jibril ñëw na cëpp ci kanam Rasulullah yi. أفير سمان بالحاسمي صبو جل في بمونو ne ko assalaamu aleyka ya nabiyallah. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كمونو ne ko xum ya nabiyallah. أفير سمان بالحاسمي صبو جل في بمونو yow Rasulullah yi jugal tey sa borom moo la invité. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كمونو billaahi moo ñu gën a gën gu ndaw. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كمونو Rasulullah yi jug ànd ak Jibril. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كيالن ñu yeeg buraax war a wuy ji yàlla. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كمونو ñu ne Alaaji Malick ne topp naa leen xam naa yoon man ñaata heure la fa des. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كمونو Alaaji Malick ne xam naa buraax diggante asamaan bu ne ñaata minute la koy def. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كمونو Alaaji Malick nee na buraax xam naa lan moo tax mu tudd buraax. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كمونو parce que buraax mu ngi jógee ci melax. أفير سمان بالحاسمي صبو جل ما كمونو buraax moo gën a gaaw melax moom buraax.
bil haasimi sabo njal Makka moonu gën boo ko xoolee fas la boo xam ne tollul ni mberkeel la bil haasimi sabo njal Makka moonu gën booy xool buraax dafa weex tàll waaye tollul ni mbaam bil haasimi sabo njal Makka moonu gën rasulullah yéeg ci kaw buraax ànd ak jibril bil haasimi sabo njal Makka moonu gën asamaan yi boo leen xoolee juróom-ñaari asamaan la bil haasimi sabo njal Makka moonu gën asamaan bu ne benn séq la koy buraax di def bil haasimi sabo njal Makka moonu te gën diggante asamaan bu ne ak moromam doxu téeméeri at la bil haasimi sabo njal Makka moonu gën alaaji maaj ne diggante asamaan bu ne doxu téeméeri at la bil haasimi sabo njal Makka moonu gën waaye asamaan bu ne bu ñu ko tàllalee doxu téeméeri at la bil haasimi sabo njal Makka moonu gën alaaji maaj ne buraax bu ne benn séq la ko def bil haasimi sabo njal Makka moonu gën juróom-ñaari séq la def yegg si na tumu daa bil haasimi sabo njal Makka moonu gën alaaji maaj ne ne premier asamaan kam fa fekk xam naa ko bil haasimi sabo njal Makka yaanu gën premier asamaan ma nga fa fekk Adama bil haasimi sabo njal Makka yaanu gën alaaji maaj ne ne bu ñu yeggee asamaan jibril mooy fëgg bil haasimi sabo njal Makka yaanu gaa yi ne ko koo ànd ak mu ne seen sang sama sang moom laa bil ànd haasimi sabo njal Makka yaanu ñu gën tijji màggal njol màkk saafuwanteeg moom bil haasimi sabo njal Makka moonu gën mu jiite leen yéegaat moom rasulullah bil haasimi sabo njal Makka yaanu gën alaaji maaj nee na ba ca topp fekk na fa Eesa bil haasimi sabo njal Makka yaanu gën Eesa ak Yaxya la fa fekk bil haasimi sabo njal Makka moonu ba gën ca topp mu fekk fa Idris ñi naan ko Xannuux boo demee ci Xaamuus ñi naan ko Uxnux bil haasimi sabo njal Makka moonu alaaji maaj gën ne ba ca topp Haarun la fa fekk afiru siman bil haasimi sabo njal Makka moonu gën alaaji maaj ne ba ca topp Muusa la fa fekk afiru siman bil haasimi sabo njal Makka yaanu alaaji gën maaj ne ba sa topp yonent yàlla Ibrahima la fa fekk afiru siman bil haasimi sabo njal Makka moonu ñu ne alaaji Malik mu ne asamaan du dugg day jiite yonent bi saafuwanteeg ñoom doog a jàll afiru siman bil haasimi sabo njal Makka yaanu alaaji maaj nee na kon wa fi zakkin waaye afiru siman bil haasimi sabo njal Makka yaanu gën xad xalat min sëri mawlidi afiru siman bil haasimi sabo njal Makka yaanu gën min annubuwati amal xubbi lil qudami afiru siman bil haasimi sabo njal Makka yaanu wa gën qila fi rajabin fi dalika la amul la afiru siman bil haasimi sabo njal Makka yaanu gën alaaji yoro su ma la toppee damay jiite dama bëgg a dugg ci bunt bi ñu ngi gàmmu de. dama bëgg a dugg ci bunt bi Chet. alaaji maag ne wa fi zakkin aha xad xalat min sëri mawlidi min annubuwati amal xubbi lil qudami ndeysaan alaaji maag ne wa fi zakkin wa fi zakkin chet wa fi zakkin xad xalat min sëri mawlidihi sallallahu alayhi wa sallam min annubuwati alaaji maag nee na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba mu amee 52 ans la yàlla yónni jibril mu fekk nekk mu aami muy faqidatu 52 ans la am parce que ba mu amee 40 ans la ko yàlla yónni ba ko yàlla yónnee nag ba mu am 12 ans la yàlla yebal jibril wa fi dakkin xadd xalat min sëri mawlidihi alaaji malik min sëri mawlidihi nga wax weeru gàmm la alaaji malik si weeru gàmm la muy rab yu awal alaaji malik ne waaw loolu ibnu shahab loolu la wax imaamu nawawi loolu la wax imaamu nawawi nga xam ne ñeent fukki at la dund imaam Nawawi bind ñeent fukki téere kenn mënu ko ci xaddis moom imaamu nawawi moom moo laan wax ne xuutal ci mantix dafa xaraam jàng mantix yëguloo ne mantix boo demee ci imaamul Xazaali mi nga xam ne sëriñ na mooy Abdul Malik al Diyaari Diin al Juwayni ñu naan ko imaamul Haramayni moom mufti la woon Màkk nekk mufti Midina boo ko xamul moom moo bind alhamdulillahi alladi qad asra ilmul usuli li waraa moo jàng moo bind usul alhamdulillahi alladi qad asra ilmul usuli li waraa wa asra lisaani saafi wa hawana fa wallazi lawum tidaan dawana wa taboon naa sata saar kutba siqaari mu ne ko topp ba mu yàgg mu ne hëkk usulul fiqi lafdan laqban li fannin min jusaani qataraka ba awal usuli suma saani alfiqhu wal jusaani mufradu fal usulu maa alay xayru baani wal faru maa alay ustuwa yen bani wal fiqu ilmun kullukum sharia jaati adandunukum qatia wa hukmun wa waajibun wa mandubun wa maa ubiha wa makru maa saxe mulaqan waayidin min qaydin athani aw min abdi nit nga ne hada ararun hada mubahun hada makruhun imaam alxaramayni moo jàngal imaamu Xasaali imaamu Xasaali nee na ku xamul mantix waroo toog di wax ci diine ñuy dégg li nga wax
ko xamul mantiq. ku xamul mantiq jàngoo dara ci mantiq waroo toog mukk di wax ci diine ñu lay dégg di la déglu naan diw de moo wax nangam ci diine ku xamul mantiq lii la wax man la maarifatu loo bi mantiq laa yushqu bi ilmihi mu ne ku xamul mantiq nit warul dëgërlu sa xam-xam ne diw lii la wax ba topp ko ci ndeysaan. imaamu Nawawi nag mi wax lii Alaaji Malik wax imaamu Nawawi na nag xóotal sa bët ci mantiq dafa xaraam ak imaamu Saalik wal qul fi ljawaas istiqaalu bii ala salaasati aqwaali famnun thalaahi wa nawaawi xaraama wa xaala xawman an yanbaqa wa qawlatu masr saxe jawaas li kaamila qariati mumaarisi sunnati kitaab li yaxtadi bi ila sawaabi lu gën a wér mooy ko xamul mantiq waruñ laa fekk mukk ngay wax ci diina ji idraakul mufradi tasawwur alli wa darku nisbati bi tasdiq wusim wa qudima awala inda wat li annahu muqaddimatu bi tabe wa nasru muhtaju li tëmuli wa akso wa daruri jalili Alaaji Malik si nekk topp naa njool màkk ñu dem. Alaaji Malik weeru gàmmu la gaa yi wax waaw. Alaaji Malik ne waaw boo demee Ibnu Azam loolu la wax Ibnu Shahab loolu la wax Imaamu Nawawi loolu la wax Ibnu Shihab loolu la wax weeru gàmmu Alaaji Malik weeru gàmmu ban at la tomb mu ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bañ ko joxe nubboo gi ba am 12 xubb la wax muy 12 xaa ñaata la 8 ba 2 alif gi kenn du ko ci boole xubb lil xusami ñeel ku tabe ki lil xusam la daanalee bayit bi xam nga xusam mooy lan cheydul meexta ñiy joxe ñëpp buñ jàkkaarloog Moustapha xam ne moo leen dàq joxe daa tabe woon loolu sa waa ji Alaaji Malik wax joojee ko ca mu ni diidit am na ñu ne rajab la wa qiila fii rajabin fi daaka daa bida li mufridin mudakkarin fi daaka Alaaji Malik ne am na ñu ne ci weeru rajab la weeru rajab boobu nag ñu wax ala amalu aana mooy lu ñu sukkunu léegi nag moom weeru rajab la gaa yi jàpp muy kasdu rajab boo ne dakku baax na nga ne kasdu baax na kasdu rajab kasu moo baaxul kon. kasu moo baaxul fii rajabin Alaaji Malik def tëb mi mu bayit na salaatoog salaam yàlla na nekk ci sang-sang yi muy rasulullah léegi sëlmal ci yonent bi. lan ca teg fi dalika al amalu al aana yoro أنا سلام على المختار ذي الخدم صليا يا إلهي وجزيا مولانا أنا محمدا صبيا نرتي دفل اللي أسرى بالله الله تسليفا لمكنتي حتى رأى مولانا حتى رأى من أي جسم أسرى بالله تسريفا لمكنتي حتى رأى ما رأى من أي الجسم Alaaji Malik ne am na ñu ne weeru rajab la ca weeru rajab la yàlla rañaan ak moom asra bihi ndeysaan. asra mooy firi rañaanee na nekkul sara bi maanaa raxala bokkut ak loolu asra mooy firi rañaanee na ko subhaana alladi asra la wax bi abdi leylan min al masjid al haram xaraam. Alaaji Malik ne asra bihi llahu tasrifan yàlla rañaanee na njool Màkka nekku Muamir booba Rasulullah am 52 ans am 12 ans ci nubuwa gi muy faaqidatu boo ko xamul bisu aljuma la muy bisu aljuma ca guddi muy guddi samedi guddi samedi Alaaji Malik nee na lu tax yàlla rañaanee ko mu ne tasrifan ngir teral njool Màkk dong li mékki nettin ngir darajal njool Màkk parce que waa Màkk tamit dajaloo neen ngir bañ njool Màkk ñii di ko xeex mu dem kër nijaay ña koy sànni yàlla ne ko kaay ma wala ne la am na ñu la bëgg a gis kaay ma teral la. xataara a jëm ba mu gis maara a ca la mu gis ayuhil jusmi kéemtaan yu rëy yoo xam ne nit mënu koo lim ayuhal jusmi bu mu ci kéemtaan gis nga Alaaji Malik radiyallahu anhu dafa xam ne bu toppee di tudd kéemtaan ya fa njool Màkk di gis léem ko bët mënul xam ñaata la waaye nit mënu ko léem moo tax mu ne xataara a maara a ba mu ko tënkee da koo tënk. ayu gis mi am na ñu ne gis na njool Màkk am na ñu ne gisu ko njool Màkk am na ñu ne gis na yàlla am na ñu ne gisu ko lu Alaaji Malik wax. Alaaji Malik ne ra al mawla laa ilaaha illallah. faqad tafaqayru diin ndeysaan. Alaaji Malik ne gis na borom moom muy witti gën ci diina yi alquran lu ma fa awxa maa awxa
suma danaa fa fatadalla koo jege kay xanaa gis ko alaaji may nara a gis na almawla boromam faqat dafa mu witt xayri diine gën ci ngëneel yi muy diine ji xayri diine gën ci ngëneel yi muy julli ba mu yeggee ca boromam lam ca teg yor وذاك في يخفذ إسر المنام جل وكذا ذكر شعرا لا طغم صليا يا إلهي وجزيا أبدا بالله أن محمدا صبيا أنت بدفلني وذاك في أخفاذ إسر المنام جل وكذا ذكر شعراني لا طغم عبد الوهاب الشهراني moom la daan lee Abdou Wahab Ash-Shahrani xam nga am na ñu ne njool màkka jëmm ji demul am na ñoo xam ne loolu la ñuy wax am na ñu ne njool màkk ruu gi kese rañaan parce que njool màkk nag rañaan na 34 fois 34 fois la njool màkk rañaan loo wax jàllun Abdou Wahab Ash-Shahrani xam nga lu mu wax mu ne njool màkk rañaan na 34 fois benn bi la jëmm ji dem mais 33 yépp nag ruu gi moo rañaan yi delluwaatal ci bayit ba waa وذاك في يخفذ إسر المنام جل وكذا سكى شهراني alaaji maag nee na nag ba muy dem yaqzatan la yaqzatan mu jug ak jëmmam dem gis nga yàlla waqul subhaana alladi asra bi ruuxi déedéet bi abdi la wax jàmm bi kon ruu geeg lépp dem na waqaa ruuhi bi jismi hadratu ilahiya ba muy dem ruugeeg jëmb ji yépp a yegg ca hadratu ilahiya moom rasulullahi subhaana alladi asra bi abdi alaaji Malick ne ba muy dem moog jëmmam lépp ànd yegg ca hadratu ilahiya ñu ne alaaji Malick nekk léegi gars yu wax ne nag ruugi kese dem mu ne 34 33 yépp ruugee dem mais bay 34eem ba di ñëw muy benn ba kese la ànd ak jëmmam dem uy ji yàlla lam ca teg رفيقه الروح في استفتاح السماء ببانا واستبصروا من خادم alaaji Malick ba muy dem kan la ànd ak alaaji Malick ne xam naa ko waaw wax ñu alaaji Malick ne àndandooram ba ñu ne ko amu ne Jibril rafiqu la wax ruuxu inna anzalnaahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadr xayrun min alfi shahr tanazzalul malaikatu wa ko koy Jibril moo tax alaaji Malick ne àndandooram ba muy dem Jibril la ànd ak yegg buntu asamaan bu mu yegg nag Jibril mooy fëgg bu fëggee tijji bu fëggee gaa yi ne ko kana mu ne man la ànd ak seen sang sama sang muy rasulullah sang rasul sang àdduna ak àllaaxira ñu tijjil ko mu dugg premier asamaan mu fekk fa aadama jiite leen yëgaloo ne gàmm ci boppam rasulullah ko njëkk a def mu ngi ko defee ci asamaan gàmm ci boppam laa la wax ba mu demee def leen di jiite ba pare toog ca kanam waar leen gaa yi taxaw tiim tagg ko moom rasulullah asamaan laa ne fa la gaa yi taxaw tagg njool màkk tax buy gaa yi bañ gàmm dañoo xamul lu xew laa uqsimu bi haadal loolu gàmm la yàlla yëgaloo ne gàmm na ci màkk kenn dañoo xamul na leen dal alaaji Malick ne asamaan su mu yegg nag Jibril muy fëgg gaa yi tijji maraesa yusufin wa xanuqin suma wa Muusa wa abu ruhim ruham bu ñu ko waxee wa tabex millata abaikum ibra kooku yuntu yàlla ibrahima asamaan bu ne bu mu demee kam fay fekk bu njëkk ba fekk na fa aadama ba sa topp fekk na fa Iisaa ak Yahya mu ñëw tudd yi Iisaa kese Iisaa la ak Yahya ba ca topp mu fekk ci Idris muy xannuux mara Iisaa Yuusufa wa xannuuxin xam nga xannuux boo demee ci xaamus ñii ne leen uxnux muy Idris du tuuram dafa mënoon jàng lool moo tax ñu wooye ko Idris mu ngi jógee ci majalis muy jàng firi jàng Idris wa xannuuxa suma Haaruna ba ca topp mu fekk ca Haaruna beneen ba sa topp mu fekk ci Muusa beneen ba nag mu fekk fa abu ruhami muy Ibrahima jàllal ada min marda
عيسى يوسف وحنوح ثم هارون موسى والآب وعم وكان يامر موسى الرجوع إلى الرحمن مستقيلا حمل العود الكرم foofu nag dañu fay taxaw ba mu demee nag yàlla recevoir ko mu rasulullahi mu gisee ak yàlla wax ko li mu koy wax mu tourné di ñëw ba ci Moussa xool ko ne ko maa farada rabbuka an ummatika lan la yàlla farataal sa xeet yow rasulullahi mu ne ko yàlla da jox na ma juróom fukki julli mu ne ko mu ne ko waaw mu ne ko tey ngaa dëpp dem ci yàlla mu wàññi ko parce que nag banni Israël maa la fa jiitu nattu naa leen ba xam lu ñu àttan dellul ci yàlla nga wax ko ne ko mu wàññi ko alaaji Malick ne rasulullahi di dellu bu demee yàlla wàññi benn bu demee yàlla wàññi benn bu demee yàlla wàññi benn bu demee yàlla wàññi di wàññi par juróom ba mu des juróom ba mu ñëwee nag ba yegg si juróom bi Moussa ne ko ñaata la sa borom dese mu ne ko juróom ndeysaan mu ne ko juróom la ma sama borom dese moom la ma bàyyee fi mu ne nii ndeysaan mu ne ko delluwaay sa borom ne ko mu wàññi ko mu ne ko rus naa nag mu ne ko nag rus naa dellu nag ca yàlla comme juróom fukk loon mu di ko wàññi ba mu des juróom rus naa dellu ca yàlla di ko laaj am naa kersa bi yëguloo ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xayaatu timmi wallaay ku mat kersa dëgg kersa mat dëgg mooy rasulullahi dafa yaru moo tax ba mu dem ba mu yàgg moom njol màkk mu ne kersa du indil nit mukk lu du yiw moo taxaw fi mu taxaw ne ko loolu daal wax dëgg fa yàlla rus naa dellu ci yàlla waaye nag la ñu ko jox muy juróom yooyu yëguloo ne ku julli juróom yi da ngay am yoolu juróom fukki julli ya macha allah lu mat a bàyyi xel boo jullee tusubaar benn ñu tegal la ci juróom-ñeent julli nag julli dëggantaan julli dëgg bi mu war parce que alaaji maag def na ci xilaas bi ku ko sellal am yoolu juróom fukki ya aka jafe sellal julli parce que nag julli nag moom daa am lu muy def ci doomu aadama yëgaloo ne nit boo ko xëyee chaque jour nga di ko gis li nga ko doon gisee mu di ko def commencé julli changé wul julliwul nit bii julli chaque jour di gën di soxor julliwul booy julli sa xol di gën di bon julliwoo booy julli di gën di añaan di gën di bañ nit ñi julliwoo parce que julli nag day defar xol di rafetal xol booy julli laa ne la yéene woo kenn jàmm julliwoo bu dee dag ne da ngay julli doo woor julliwoo bu dee dag ne da ngay julli bu dee dag ne da ngay julli joxoo sa waajur cër julli woo bu dee dag ne da ngay julli yéene woo kenn jàmm julli woo lan la jàng ci alquran inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar ñun ñoo jàng ci alquran ne julli mbooleem lu ñaaw loo xamante ne yàlla daf ko sib tegee ko nooy booy julli day dañ ci yow wallaay moo tax nga yëg ne gars yi julleetuñu ndeysaan gars yi julleetuñu julli gu baax pour que nag ñu julli gu baax problème la xamatuñ fartay julli ya ca aju lépp solo lu am solo xamatuñ fartay julli la ca aju doxatuñ ca jéemuñu ko lijjanti sax balaa julli sax njàpp am na ñoo xamante ni sax waa xam nga boo jàng usul dañ ne mbooleem loo xamante ni dañ koo faratal ca yow lay tax farata boobu mat farata la jàpp farata la am ndox mu laab farata la xam bu nekk nañu koy defee farata la nga yëg ne boo waree sangu farata ban ndox moom nga war a sangoo farata ndox mi nga war a sangoo farata comme mën nga ci sangoo farata rek wala ndox mi nga war a toggee añ comme mën nga ko toggee añ rek ba xam war nga ko mën a sangoo farata bu ne danga ko war a xam yëguloo ne alaaji Malick nee na boo xamul nooy jaamoo yàlla alaaji Malick nee na boo xamul nooy jaamoo yàlla yaa xar mi ci kër gi yéen a yem chaque jour ma répété ko wallaay alaaji Malick nee na boo xamul faratay julli yi yaag xar mi ci kër gi yéen a yem yaag pitax bu dee am nga pitax yaag pitax bi ci kër gi yéen a yem wala ginaar yaag ganaar bu dee am nga ganaar yéen a yem Hollande yeeg bële parce que xam nga pitax xam nga boo amee pitax xam ne am na jabar waay wallaay am na kaaf ci kër gi bu naaw jotee day naaw dugg bu wuti lekk jotee mu ñëw jox ay doomam ak ci jënd lekk alaaji maag ne boo xamul nooy jaamoo yàlla yaag pitax a yem yaag pitax a dongo yem dangaa am jabar mu am jabar ngay uti jox sa jabar mu uti jox jabaram boo demee ci xantaratul murid alaaji maag nee na laysa farqun baynahumal insaan wal xaywaan duunamal irfan téqalewul nit ak xaywaan lu dul xam nooy jaamoo yàlla macha allah boo ko xamul yéen a yem yàlla nag jox njool màkka juróomi
juróomi julli remplacé yoolu juróom fukki julli ya boo ko jëfee am ko nañuy julli yëguloo ne yonent yàlla Muhammad nee na ku saxal julli saxal nga diine ji ku ko bàyyi nga diine ji parce que nag julli mbooleem lu aju ci diine ji julli daf ko ëmb yonent bi ne man aqaama salaati faqad aqaama diin waaye nag wa man taraka salaati faqad taraka diin yonent bi ne lu teqalee jullit bi ak yéeféer bi julli ak noo mënta mel boo du julli yéeféer nga yonent bee ko wax inna salata wa mabluka la axiru ma awsa bihi al-Mustafa fi halati al-alamin wa salliyan ya ilahi wajziyan abada الحاج مالنا وتلك حمص فريدات يكون لها ثواب خمسين ثواب 50 إخلاص محتاج si sellal nag moo koy amee Alaaji Malick nee na julli juróomi julli yi moo remplacé juróom fukki julli ya ci yoon waaye nag lépp ci sellal nga koy amee sellal la nga koy mën a matale sellal bu ñuy julli nañuy sellal boo bëggee jaamu yàlla sa jaamu yàlla di baax yàlla nanga ko da ngay sellal yëgaloo ne nit buy julli te sellalul julli ga yeggul fenn ci yàlla ndeysaan parce que nag boo demee gars yi de téere yi dañuy jàngale ne booy julli di xalaat mbiru àdduna day wàññi sa yoonu julli ñii ne na ni yàqu ko ñii ne da koy yàq ñii ne day wàññi sa yoonu julli xalaat mbiru àdduna ñii ne nag bu ëppee mu yàqu réew mi nag nit mën nga ko gis chaque jour muy julli heure buy julli yool pour mu am ko problème la parce que nag heure buy julli mu ngi xalaat fu mu def lii fa mu jëlee lii fu muy jëlee lii adduna bi bu demee fii xalaatul mbir dara lu jëm ci boromam nañuy xalaat lu jëm ci sunu mbiru borom. macha allah tubaarkàlla dégg ngeen loolu nga xam ni moom la ñu wax ci yonent beeg tukkeem ba ak ñamu fa fekk ak kamu àndaloon di Jibril alayhi salaam. tubaarkàlla waa Rési nag ñu ngi may wax ni temps bi xam naa li ci des bëreetul waaye oustaz lan la ñu mën a jàngee ci rajab ak lan lañ ci mën a jëriñoo ci weer wi nga xam ni dafa seetlu lool te bëri ngëneel muy anniversaire julli comme ni nga ko waxee ñu gën a ñaaxaat suñu bopp ak ñi ñuy seetaan ci wàllu julleeg wàllu lépp loo xam ne jaamu yàlla la lan lañ mën a jëlee comme leçon loolu de boo xoolee moom laa daanelee sax si wax bi li ñu war a mën a jàngee ci rajab nga xam ne mooy anniversaire julli liñ ci war a mën a jàngee mooy fonk julli yàlla lépp li nga xam ne namm na ko wax yonent bi day wàcce aaya par aaya di ko wax ba mu desee julli nag dafa wax Jibril mu ne ko labbayk mu ne ko lii loxo sama loxo ak loxo yonent bi laa ci amul woon wax ko ci li ma ko ci wax amul benn intermédiaire ndax fonk Alaaji Malick nee na mu dem ba yegg ci yàlla jox ko julli nga xam ne mbooleem looy def ci jaamu yàlla nga xam ne jullee ci gën a rëy yonte yàlla mu am nee na bu ñu eggee yomal xiyaam yàlla bu rek lee julli baax lépp baax bu julli bonee nag dara du baax loo tabe loo mën a baatere bu ñuy tudd yonent bi ngay fett soog tëb di dal ak num la neexee nag ak képp ku la neex ak num la mën a neexee te doo julli tegel ne lan la Alaaji Maalik ko wa waajibun walay sa nafon ala kon nag boo bëggee njol màkk da ngay topp njol màkk lu mu diggale nga di ko def am na nag ñoo xam ne damay faral di wax ne ay naafiq la naafiq yi moom lay alquran di wax ne bu 31 décembre jotee yàlla ne moo leen ko Saint-Valentin jot ñu feesal gàmmu yàlla ne moo leen ko ñu ne ko nag yàlla nag boobu bokk ci ba yàlla ne tëbaskeeg korite yéen a ko moom ñu ne ko yàlla ñu dem ci ba mu baax yàlla daal tëbaskeeg korite moom suñu yëf la waaw nag comme bànneex la moom dañ ciy ànd waaye nag yàlla nga ne 31 décembre dañ ko fi tegee mukk duñu ko def ñoo ñooy naafiq yi yakaadul barqu yaxtafa absaarum kullama adda lahum mais kon waaye nag wa iza aslam 31 yi ñi ci organiser ay jàng di ci tànt looloo yiw ba looloo yiw ba kon baax na jërëjëf guddi yonte yàlla Insa ñu tàntal ko guddi njol màkk Insa rek am loolu nag wallaay moo gën parce que xam nga lu tax mu am loolu ba mu ñëwee def ne yati min baadi ismuhu teral njol màkk tagg njol màkk ñëw nag tabaarakallaahu gars yi njol màkk di ko tàntal ci bisam
jërëjëf Alaaji Daam am nañ Masha mbégte bu Allah. baax a baax ci waxtaan bi nga xam ni moom nga ñu indil tey ñun ñëpp suñu xol sedd na ñun ñëpp suñu xol féex na yaakaar naa ni ñun ñëpp dégg nañu itam leçon bi nga xam ni moom la ñuy jox Alaaji Daam nañu ko ñaanal bu baax yàlla dolli ko xam-xam ak wér dolli ko jàmm bu baax a baax di ko sant itam ci disponibilité bi xaw na xate lool waaye mu may ñu lii nga xam ni moom la ñu bëgg a def ci weer wi ñu bëgg ñun ñëpp jëriñoo ko moo tax ñu def lu ñu mën ngir am ko indi leen ko ci seen bi ngeen taamu di Tacko TV la lumière du cœur gërëm itam sama ñaari xarit yi nga xam ni tubaarkàlla ñoom moom man ak ñoom ñoo bokk équipe Alpha ma yoro xaaj magay ñu ngi leen di sant bu baax a baax di nuyu El Hadj Moustapha Sogu ndaanaan bi jaaroon na fi ci taaxaa ñu ngi koy sant bu baax a baax maa ngi leen di sant bu baax nag bi xaaji Alpha yi ma yor Ndeysaan. nee na ci ndigalu Moustapha la ñu ñëwee ndeysaan ndeysaan ñu baax lool moom it ba nga ma woowee ma woo leen rek tabaarakallaahu macha allah ñu ñëw jàpp ci lool Macha Allah. neexal mbir mépp Macha yal na yàlla fay amiin yal na yàlla yokk amiin tabaarakallaahu lépp li nga xamante ni nit mu ngi koy am ci tagg yontu yàlla Muhammad yàlla bu leen ci kenn ëppale bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te dina am incha incha allah allah jërëjëf ñi ngi gërëm bu baax ñi nga xam ni dañuy bàyyi xel jotaay bi sama maam Adja Fat Sène ma nga Caaroy Géej ñu ngi nuyu bu baax Oustaz Babacar Diarra moom itam ma nga ba Sicap Mbao ñu ngi waajal bu baax le 5 mars day Waaw. tàntal Seydi Mouhamadul Mansour di ko ñaanal di ko fàttaliku dinañ ca ñëw incha allah ginnaaw bu ñu jógee ci appel beeg ziar bi ñu ngi koy waajal ñu ñëpp taalibe seexu ko xam na ni namm nañu Tiwaawan ak ambiance ba yàlla nañ ci yegg ak jàmm incha allah yàlla na yàlla doon leen jàmm di gërëm ñu nekkoon ci régie bi Adama moo fa nekk aljuma ci son bi ak Modou Fall sant nañu leen bu baax Cheikh Omar Jamil la woon ah balaa maa dem dama bëgg nga may ma lii ayca le 19 mars incha allah dañuy defal suñu wayjur ñaan fii ci yëmbal le 19 mars mbooleem ki nga xamante ni bëgg nga Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi lay invité fii ci place publique bi le 19 mars incha allah tabaarakallaahu nag dañuy defal suñu wayjur ñaan animation ba waa Sidna Aline moo cay nekk incha allah ak magam ju baax ji Abdoul Aziz Ndiaye ñu taggal ñu njool màkka sallallahu wàllim conférencier ba nag waxtaanee njool màkka Oustaz Souleymane Ba ak ñun Seydi. dafay nekk ñu waxtaanee loolu njool seen màkka yëf bu soobee yàlla la incha allah tubaarkàlla ñoo taxawal ngi invité ñëpp di wax ñëpp ñu bàyyi ko xel bu soobee yàlla ayca incha allah tubaarkàlla le 19 lay doon ah le 16 lay doon ak organisé par Modou Fall Mbaye wala bii beneen la tubaarkàlla takusaan sëñ Babacar sargal El Hadji Pape Malick Mbaye Thiat tabarakallah spécial Pape Malick nag lay doon Modou Fall Mbaye ko alxaaji Pape Mbaye ok sama maam tubaarkàlla le 16 mars lay doon foofu ca yëmbal ca essence ba takusaan nag la ñu koy tàmbali incha allah ki koy tijji nag di alaaji Mass An sama waa ji Mass bu Pape Malick Mbaye bu noppee dina jox Pape Malick Mbaye Thiat mu tëj jotaay bi tubaarkàlla ne ko ñëpp waaj incha allah taqabbalallahu rabbuna si daawatana mimma nuhibbu bihi bi jaahi yaasin wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu